الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ثم الصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن اهتدى بهديه وهديهم إلى يوم المبعوث عباد الله mbokk julliti gannaaw ba ñu sante borom bi di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di ñaanal waa kiram ak sahaabam yi ak képp koo xam ne yaa ngi jéem a teg fañ tegoon tànk ba bis penc di taxaw ñu leen di nuyoo ci nuyoo bi nga xam ne moom mooy nuyoo bi gën mooy nuyoo lislaam yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen suñu waxtaanu tey ñu jëmee ko ci la nga xam ne moom mooy ngëneel yi nga xam ne ñoom la yàlla def ci biir weeru koor ndaxte koor nekk na loo xam ne yàlla moom moo ko farataal ci kaw jullit ñi moom moo ko farataal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaareelu at gannaaw ba mu gàddaayee jóge Makka dem Madinatul Munawwara ci ñaareelu at bi ci la yàlla farataal la nga xam ne moom mooy ci kaw xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la nga xam ne moom mooy koor weeru koor boobu mu nekk ngëneel ak ay njëggal ak ay njëriñ yu dul jeex tuyaaba yi ci nekk bari torop yoo xam ne boo ko limoon doo xam nu mu toll premier ngëneel ba ci nekk rek mooy yàlla ci boppam lépp luy jaam bi ji jaamoo boroomam rek yàlla dafa am ñaar ñoo xam ne ñoom la ko booleel muy ñaari malaaka yoo xam ne ñoom ñooy bind la nga xam ne moom lay jëf yàlla moo ngi wax moo ni amul lenn loo xam ne ñoo ngi koy bëgg a wax sax lu mel ni comme uf rek lu dul ni ñaari gaay yooyu xam nañu la nga xam ne moom ngay wax te bind nañ ko da kon dara mun leen rëcc yàlla mu ni la nga xam ne moom la ñuy wax yépp yàlla dajale na ko def na ko ci ay téere takk na ko ëllëg yawmal qiyaam bu ñëwee su boobaa mu jox ñu ko kon loolu kenn mënu cee rëcc ci biir loolu waaye njëriñ yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci weeru koor xoolal yàlla li mu wax ci biir weeru koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn hadis bu mu wér mu ni yàlla nee na jëf yëpp dafa am ñoo xam ne ñoom la ñu booleel lu mel ni comme julli dafa am ñoo xam ne ñoom la ñu booleel ñoom ñoo ñuy marqueel la nga xam ne moom mooy julli ñoom ñoo ñuy jox point yi la nga xam ne moom mooy génnee asak la nga xam ne moom mooy dem mbokk yu mel noonu waaye koor nag yàlla jëlal ko boppam lan moo tax yàlla jëlal koor boppam loolu jullit bi war na ci mën a def njàngat yu rëy lan moo tax yàlla jëlal koor boppam feyal ko boppam mu ni koor nag man maa koy jëlal sama bopp man maa ko jël sama loxo man maa koy feyal sama bopp ndaxte man maa xam coono ba nekk ci koor ndaxte ka xëy woor misaal ma joxe misaal ko boo jëloon tey comme ku mel ni oustaz ak ku mel ni Mouhamed ne ñoom ñaar ñu ànd Mouhamed woor te oustaz woorul su boobaa ñoom ñaar bu lay gisee ñuy dem mënoo xàmmee ki nga xam ne moom mooy ki woor ak ki woorul lu dul ni dañoo wax kon loolu moom moo tax secret boobu nekk ci biir moo tax yàlla mu ni moom ci boppam moom mooy jëlal boppam la nga xam ne moom mooy koor mu feyal ko ka nga xam ne moom mooy jaamam ba nga xam ne woor na weeru koor waaye beneen xéewal bi nga xam ne nekk na ci biir weeru koor te nekkul ci yeneen weer yi mooy yàlla ci boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tënk moom moo wax ci hadis mu ni bu demee ba weeru koor teru yàlla day tënk la nga xam ne moom mooy seytaan ak ña nga xam ne ñoom la àndal bala nga xam ne moom ngay jaamoo borom bi yàlla da koy barkeel waaye lu mu tuuti rek yàlla da koy fulandi kon loolu lu yeneen weer yi nga xam ne du weeru koor yépp su boobaa yàlla ci boppam day bàyyi la nga xam ne moom mooy iblis ak ña nga xam ne ñoom ñooy équipe am soldaaram yépp lépp lu julli bi naroon def sax mën nañ ko yàq waaye ci biir weeru koor occasion la yàlla day téye ñoo ñëpp lépp lu julli bi def lu mu tuuti rek yàlla rek day barke ndaxte lan moo tax muy barke ndaxte ña nga xam ne ñoom ñoo ko waroon gàllankoor muy iblis ak ay soldaaram ñooñu ci boppam su boobaa ñoom la yàlla téye yàlla da leen di jëng moo tax weeru koor boo gisee jàkk yi da ngay gis jàkk yi fees dell leneen lu dul weeru koor da ngay gis jàkk yi daanaka tuuti lay am waaye weeru koor nga gis jàkk yi day fees weeru koor ngay gis rajo yi jàngkat alquran yi tafsirkat yi waxtaankat yi diini yëpp da ngay gis ci site yi ci rajo yi ci télé yëpp ngay gis ñuy wax occasion la moom moo tax leneen lu dul weeru koor pour nit ñi def ko du yomb ci biir weeru koor nag day nekk loo xam ne day yomb waaw ndax la moo tax mu yomb
ndaxte ña nga xam ne ñoom ñoo lay gàllankoor ñoom lay yàlla di téy muy iblis ak ay nitam. waaye it leneen la nga xam ne mën nañ ko jàng tey si biiru weeru koor ci la histoire yu bëri xewee lu mel ne tey l'islam tey ñun bu ñu demee tey ba l'islam feyul tey l'islam bu amee doole l'islam moo ngi feeñee ci li nga xam ne moom mooy ci biir weeru koor ci la doole l'islam feeñee ndax ci biir weeru koor boobu ci la yàlla xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko jox ndigal pour mu xeex. xoolal rek koor ni mu méttee xoolal rek ni koor méttee coono ba ci nekk ak rawtina fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon muy diggante Makka ak Medina nga xam ne dafa amoon ay xeer tàngoon jër gars yi yendoo woor ba pare yàlla jox leen ndigal pour ñu xeex. xoolal xeex boobu nga xam ne mooy xeex bu siiw boobu te nga xam ne ba bés penc di taxaw xeex boobu histoire am du musa fay muy ghazwatu Badar mooy xeex bi nga xam ne moom lay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a xeex te yàlla moom moo ko jox ndigal. fan la ko yàlla joxee ndigal ci biir weeru koor gi kon njëriñ yooyu kenn xamul nu mu toll waaye it ci biir weeru koor gi ci la yàlla dëxëñ ci fukki fan yi mujj xéewal yoo xam ne kenn xamul nu ñu toll. xéewal yooyu bokk ci fukki fan yi nga xam ne ñoom ñooy ñi mujj mooy taxawee guddi yi ak la nga xam ne moom mooy guddi googu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na buñ koy wër nañ ko wër ci fukki fan yi mujj muy laylatul qadr mooy guddi ga nga xam ne yàlla wàccee na ci saar alquran yàlla wax na ko ci biir alquran ci ay place yu fasantikoo mu nekk loo xam ne kenn xamul lu mu toll ci xéewal ya nga xam ne ñoom ñoo ci nekk. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci beneen hadis mu ni képp koo xam ne taxawee nga la nga xam ne moom mooy bëccëgu weeru koor nga woor ko ci woor bu sell woor bu teey woor bu dal guddi jot nga taxawee la nga xam ne moom mooy guddi mooy la nga xam ne moom mooy naafil yi nga xam ne ñoom la ñuy def si guddi su boobaa yow yàlla dina la nangul sa koor jéggal la say bakkaar yu weet ci la nga xam ne moom mooy sa mujjwaay mooy fan mooy boo dewee dugg àjjana. waaye beneen ba nga xam ne moom lañ ci wax mooy juróom-ñetti buntu àjjana ya nga xam ne ñoom la yàlla dikk la nga xam ne moom mooy jaamam ya nga xam ne topp nañ ko topp ay ndigalu yonentam jaamoo ko comme ni ko yonent bi jaamoo niñ ko yonent bi jàngalee mu ni ëllëg bu ñu ñëwee yowmal qiyaama dina am jaamam yoo xam ne ci buntu boobu ci buntu ba nga xam ne ñoom ñoo doon woor am nañu buntu spécial boo xam ne woorkat yi rek ñoom ñoo fay jaar buntu boobu ñiy woor ñooñu foofu la ñuy jaar. waaye beneen xéewal bi nga xam ne moom moo nekk ci biir koor ba léegi ñu koy wax mooy ka nga xam ne woor na bu demee ba ngoon jot dina am ñaari xéewal. benn xéewal bi fii ci àdduna la koy amee mooy dina kontaan ci bu demee ba la nga xam ne moom mooy jant bi di waaj a sow timis di waaj a yegsi mu wër ni ko ne instant moom bu ko yàlla defalee jàmm dina jeexal kooram tey bésu teem bi kooram bi dina jeex mu gis mburu yeeg mel ni kamara la ñuy soxla ak yooyu noonu si ay lekk tàndarmeeg yooyu mu commencé kontaan loolu mbégte la boo xam ne ala kulli haalin ki woor moom dina yëg mbégte boobu ci période boobu. waaye beneen mbégte bi gën a rëy mooy ëllëg yawmal qiyaama yàlla bu lay tijjil buntu boobu nga xam ne moom mooy buntu boo xam ne bokk na ci àjjana si juróom-ñetti bunt yi ñu tuddee ko rayyaan nga xam ne foofu la ñuy jaar ñu ne la kaay jaar si buntu bi ey Mouhamed Gueye ey imam Salahuddin Diallo ey yow cheikh mi nga xam ne yow yaa yor la nga xam ne moom mooy animation bi kaay leen jaar si buntu bi yéen si buntu bi ngeen war a jaar si biir jotaay bi ngeen toog si biir jotaay bi ñuy tudd seen tur ñu leen di wax kaay leen jaar si buntu bi. kon lii rek war na mën a tax nit ki si boppam mu saxoo weeru koor gi mu woor ko na mu génnee pour lan pour rek yàlla rappel la ci biiru nit ñi mu ne la ey diw kaay jaar si buntu bii nga war a mën a duggee àjjana. loolu xéewal gënu kaa rëy waaye xéewal gënu kaa yaatu dara gënu kaa neex kon ñun jullit yi bu ñu xamoon la nekk ci weeru koor wallahi duñ ko sàgganee bu ñu xamoon njëriñ yi ci nekk ak xéewal yi ci nekk kenn xamul lu mu toll. ba xattaa sax si wàllu médecine sax docteur yi nee nañu sax weeru koor sax woor sax day faj ndaxte fukki weer rek benn ya nga xam ne toog nga yaa ngi lekk heure bu nekk di sol rek benn weer xiif ba ngay xiif dafa am lu bëri jàngar yu bëri yoo xam ne da koy dindi si sa biir waaye mu yokkal la nga xam ne moom mooy wér. xoolal ka nga xam ne moom dafa tàmmoog la nga xam ne mooy koor tuute na la muy feebar wax man sa weeru koor waaye bu weeru koor passé ba pare nga continuer di woor mooy woor naafili pour nga gis moom mu feebar problème la. loolu day wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla moom moo ko yónni waaye diini bi moom mooy dëgg
waaye lépp loo xam ne nekkul diini ak lu mu rafet rafet ak lu nit ñi bëri ña ci àndal nu ñu monti toll ak maqaama bu ñu monti am dañu jàpp ne loolu du dara. kon diini bi rek moom mooy dëgg. nañu xool beneen secret bi nga xam ne nekk na ci koor ak juróom benn fan yi nga xam ne ñoom ñoo tegu ci biir koor boroom xam-xam yi yàlla yombal nañ leen ba ñoom seen bopp ñu def calcul weeru koor gi ak juróom benn fan yi nga xam ne ñoom ñoo tegu ci koor boo ko wooree yow ak ki woor at yéen a yem. bañ ko calculer mooy lan mooy weeru koor fan bu nekk ci benn fan bu nekk ci biir weeru koor yàlla da koy fulandi mu bindal la tuyaaba boo ko wooree ci woor bu sell yàlla da lay bindal tuyaaba mu fulandi la lu tollook fukki fan. ñoom bañ ko calculer fan weeru fan yi da lay jox 300 jours léegi 6 jours yi mu jox la 60 jours muy la nga xam ne moom mooy at bi moom mooy 360 jours mooy at bi. borom xam-xam yooyu kon ñoom it yàlla na leen yàlla dégru ndaxte ñoom ñooy jël jàngatu bu yonent bi ñoom ñu koy gën a yaatal ba ñeneen ñi mën see jëriñu xoolal rek kon loolu rek jar na tax yow sa bopp nga woor weeru koor waaye it si biir weeru koor googu dafa am la nga xam ne moom mooy ay sanction kon moo tax it képp koo xam ne yàlla yombalal na la it si biir weeru koor nga def naka sudul noonu si biir weeru koor gi jàppal ne it loolu it dañ koy fulandi lépp loo ci def lu baax dañ koy fulandi waaye lépp loo ci def it lu safaano lu baax it xamal ne du seytaane moom moo la ci dugal xamal ne sa teeyu bakkan sa banneexu bakkan bi nga xam ne yoog moom yéen a ànd ci doo leen mën a tàqaliku lu dul dee xamal ne waa jooju nga xam ne moom mooy sa ruux sa bakkan moom moo la yóbbee ci la nga xam ne moom mooy si ñaawteef boobu nga def ba yow sa bopp su boobaa bakkaar boobu nga def ci biir weeru koor dañ koy fulandi comme ni nga defee tuyaaba ni ñu koy fulandee noonu la ñuy fulandee bakkaar boobu nga def waaye it ñu moytu it ci biir weeru koor date yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax ci hadis bu wér mu ne am na ñoo xam ne ñoo ngay woor weeru koor am na ñoo xam ne ñoo ngay woor weeru koor te amuñu si lu dul ñaari mbir amuñu si lu dul coono ak xiif ak mar kon yàlla nañ yàlla musal si ñooñu am na ñoo xam ne ñoo ngay woor weeru koor ba weeru koor bi jeex amuñu si lu dul xiif ak mar ak sonn yàlla nañ yàlla musal si ñooñu waaye it am na ñeneen am na beneen kuréel boo xam ne it ñoo ngi ci biir weeru koor yàlla nañ yàlla musal si ñooñu ñoom ñooy ñan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa musa taxaw ci la nga xam ne moom mooy ci minbar muy waxtaan muy wax ci diini sahaaba yi toog di ko déglu mu jékki-jékki rek noppi ndekete Jibril moom moo ko dikkal ci biir xutba bi mu nekk neel amin ñetti yoon yonent bi wax amin ci kaw sahaaba yi di dégg ba mu xutba ba pare am sahaaba bu ko laaj comme que ñoom dañoo xeroon ci seen diine dañoo xeroon di laaj yonent bi ci la nga xam ne moom moo leen di yombalal ci seen diine ndaxte occasion la bu yonent bi toogee ñu koy mën a laaj ndaxte en cas bu ñu demee ba gistuñ ko mu ñu laaj ko ñu nekk yonent bi lan moo taxoon nga jékki-jékki dagg la nga xam ne moom nga doon wax nga ne amin ñetti yoon la nga xam ne moom moo ñu yitteel si ñetti amin yooyu rek mooy fa nga xam ne yonent bi taxaw na mu ni toskere ñeel na ka nga xam ne weeru koor dikkal na ko moom si boppam mu woor weeru koor ba mu jeex ba weeru koor gi jeex fexewul ba yàlla baal ko ay bakkaatam fexewul ba yàlla jëggal ko la nga xam ne mooy ñaawteef ya nga xam ne ñoom la doon dund fexewul ba yàlla bind ko ci ña nga xam ne ñoom lay boole ñu dugg ajjana si buntu boobu nga xam ne moom la ñu wax sànq mu ni toskare ñeel na kooku mbokk yi est-ce que ku yonent ki ñaanal ku yonent bi ñaanal mu ni toskare ñeel na la Jibril la wax yonent mu ni amin est-ce que ñaan boobu yàlla dina ko bañ a nangu mbokk yi tontu bi mooy déedéet yàlla du ko bañ a nangu ñaanu yonent bi yàlla da koy nangu kon imaana koor nag kon moo tax ñun suñ bopp ñu war a mën a tiit en tant que ñu nekk ay julit waaye it en tant que ñu nekk ñoo xam ne dañuy seetlu ñu war a mën a seetlu foofu ñaari mbir yooyu mooy ñaari hadis yooyu benn hadis mooy bi ñu wax sànq ki woor weeru koor ba mu jeex